di ci si Moustapha Sy ci lim xas Ousmane Sonko tàgg Diomaye loolu kay bu mu leen naqari léegi ànd ak xel dara ànd ak sa conscience tranquille dara yaa war a xam ne sax Ousmane Sonko la yëkkati yëgu ko ndax mënut a passé nga taxaw naan Diomaye Faye ku baax la Ousmane Sonko nii ak nii ci Ousmane Sonko bi ngay xas moo tax ñu xam Diomaye te moom mi koy wax daa amoon candidat ni wate leen candidat bi Sénégalais wate leen candidat bi Ousmane Sonko am candidat ni bokkul ni wate leen candidat bi Sénégalais wateel ki Ousmane Sonko daan kon kay Ousmane Sonko lay tàgg loolu mooy wane ne kay Ousmane Sonko ki mu tànn baax na te Diomaye close na wax ji avant ñu tee réew mi nee woon na moom pro Sonko la Diomaye bi nekk président Sénégal nee na moom pro Sonko la kon bu ci kenn naqarlu li tax sëñ bi war dëgg fa yàlla ba wax jafee ba suñ sëriñ sii nii la plupart ci ñoom ban ne lànk di duñ wax di làq toog Macky Sall teg ay deal li encaissé moom mi sëriñ Moustapha Sy daa taxawoon di défendre Ousmane Sonko tagg ko gërëm ko adduna nag kër gi nga nekk sax ay léegi-léegi nga réer waa kër gi wala sa doom wala sa waa kër kon nag bu mu tax ngeen wax ci yenn gis naa Asura ak ñeneen di patriote dañu wax noonu waxi réewante la tey teguñu ko fenn ci réewante la nga ko teg waaw ci réewante la nga ko teg Asura nag moom farul fenn fii la taxaw xas sëriñ Muntaxa xas sëriñ Maahi Ñas sax ñëpp barki démoo Njaay la dem Tiwaawan soo fële kaw la di tukkal si Maahi Ñas te foo waxee gëmuñu dara moytu leen ñii influenceurs yi xaaj bi ñoo ngi mën a yem gëmuñu gàtt li ñuy wax barki Sëriñ Tuubaa ay vie lañ bëgg ak sem ak i partagé li ñuy wax gëmuñu ci lu bari te sëriñ Moustapha Sy mi lu metti donte benn yoon la sax guddal lañu ko donte benn yoon sax ba tëgal lañu ko donte benn yoon sax subaal lañu ko xeexal ñu xeex metti ba boobaa xeex jafe woon na tamit mu affronté ko ba gouvernement bi daanu réeroo nag am na nan ci loolu mooy dëgg avant élection yi la woon nan ko waxtaanee Ousmane Sonko dafa waroon dem ndax ku mën a dem seet sëriñ Abdou Khadir war ngaa mën a toog sëriñ Moustapha Sy ndax ba xeex bay met dëgg sëriñ Moustapha Sy moo doon wax jàpp ci xeex bi 100% waaye patriote yi nan xam nan wàcc daal tension bi tuuti xam sëriñ Moustapha Sy mii jamono ban soxlaa ko wax moom ñu gën doon wax ci la bokk sëriñ Moustapha Sy waaw li mu wax ci Diomaye nag moom def ko Ousmane Sonko la yëkkati te yëgul ni Ousmane Sonko la yëkkati barke Sëriñ Tuubaa